auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Salaamaaleykum mbokki téléspectateur Kifne TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte di la indiwaat seen émission li nga xam ne mooy nañ ko waxtaanee tey jii nag soo li ma gisee li nga xam ne damaa wet lool ndax kii di Ma Astou ak Ma Mati nekk si beneen liggéey rek xam na ne lépp loo xam ne rek pour ngeen bégal la yéen nga xam ne yéen ay béggee seen télévision Kifne TV si la ñuy dox. tey jii nag ñuy waxtaane li nga xam ne mooy thème bu am solo di li nga xam ne jamono ji xam na ne mooy rëmbe jamono ji mooy anytime waaye laataa may dugg si waxtaan bi rek damay nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi tonton Tafa maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox si wàccuwaayam ñu nekk si hôpital yi yal na yàlla fëkk seen bopp bañ dellu seen biir kër waaye ñi nga xam ne dañ leen tëj li nga xam ne mooy prison yal na leen yàlla may seen liberté bañ delluwaat seen biir kër ñi nga xam ne ay way dëwdu lañ yàlla na leen yàlla xare aljana yàlla bu leen cat jiitu seen biir bàmmeel tey jii nag ñuy waxtaan li nga xam ne mooy anytime ndax gis ngeen ne jigéen bu nekk am nga sac wala tamit mbégte bi nga xam ne dangay ñaan yàlla am borom kër waaye buñ ko amee nag am na li nga xam ne mooy événement bi di ñëw muy anytime ñëpp xam na ne bu njëkk ba niñ ko daan defee ci civilisation wa dëgg yàlla def mu neex waaye nag léegi dañ see def li nga xam ne dafa gën a raw mooy sol li nga xam ne moom la ñuy sol suñu biir néeg yi nga xam ne ñoo am borom kër mu nekk ci sutura waaye li nga xam ne dañ koy génnee léegi ñëpp di xool ci mbedd bi wala ci télé yi wala ci internet bi mu nekk lu ñaaw loo xam ne dañ koy ñaawlu képp koo xam ne jigéen nga ñoo ngi koy ñaawlu da nga xam ne jigéen yàlla da koo jox cër bi nga xam ne cër bi nga xam ne nit ñi ñëpp dañ leen war a fonk jox leen ndax ñun ñooy yaay ñun ñooy mag ñun ñooy jur wàlliw kon ñun ci boppam jigéen ñi war nañoo xoolaat suñu bopp dina bë suñuy cër waaye tamit di solu jot donte sax mënuñoo muuru ndax yàlla suñu borom moo ñu ko digal waaye ñëpp mënuñoo muuru ndax am na ñoo xam ne ku nekk ak sa décision yaa ko loola ne nga def ko waaye nañ ko rafetal ndax li nga xam ne mooy internet bi lépp loo xam ne da ciy dem day ñëw ci génération en génération te ñooy un 21e siècle tey jii war nga jomm def loo xam ne bu ëllëgee say njaboot wala say doom dañ koy gis sa internet bi naa yaa defoon li wala maam yaa defoon li nit ku nekk war nga koo jomm di sol lu baax di def lu yiw donte mënoo sol yére olof sax ba mu lii waaye tamit am na loo xam ne war nga koo moytu sa bopp ba nga xam ne bu ëllëgee buñ la gisee da ngay daal di sëgg wala ngay xool naan ci ndaw si la wala di wokkatu am na loo xam ne ñun jigéen ñi war nañ cee bàyyi suñu bopp suñu xel bu baax a baax a baax a baax donte ndax sax am borom kër ba dëgg yàlla ñëpp ñoo koy ñaan yàlla mais na rafet anytime neex na ci biir xol waaye nañ ciy sol tamit li nga xam ne mooy lu rafet lu am diine am l'islam ba nga xam ne ñu soo xoolee tamit sa xol day daal di féex waaye tamit ku gis li xewoon semaine bi passé xam ne ñaaw na ci jigéen ñu xam ne amatuñu sutura bu ñuy dem ba li nekk ci biir kër yi buñ koy war a nëbb bu ñu koy génne mu naan fang ci biir mbedd bi kon tamit ku nekk war ngaa xoolaat sa bopp xoolaat sa diggante ak yàlla suñu boroom ndax jigéen mooy jur wàllu jigéen mooy defar réew ñi naan benn pomteer bu yàqoo ci biir saaku mun na yàq lépp nga xam ne jigéen mooy société kon tamit nañuy bàyyi xel ñun jigéen ñi mu nekkoon benn cri de cœur bi nga xam ne foog ngay def ndax sama naataange dañu absenté mais bëgg seen mbégte ak seen bànni xam ne émission bi yéen a koy xaar moo tax faaw ñu indil leen même bu dee 5 minutes sax ñu toog waxtaanee xam ne xol beeg xel bi yëpp moom ci ñu bàyyi wax ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax waaye damay nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy Adja Astou moom saa su ne moo ngi ñuy bége fii ci télévision Kifne TV Seydina ñoo ngi lay nuyu sëñ Fallou ñoom ñëpp ñoo ngi ñuy bége di ñu seetaan lépp loo xam ne rek def nañ ko rek ci suñu juumte rek ñoo ngi leen koy jégalu te xam ne matuñu yàlla moo ñuy dimbali waaye tamit bëgg rek lépp rafet ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ñu jigéen ñu xam ne suñu yaay ñoo ngi ñuy xool suñu doom yi ñoo ngi ñuy xool suñu papa yi suñu tante ñëpp ñoo ñuy xool te ñu nit ay roywaay la tey jii rek boo gisee li nga xam ne mooy màggal Poroxaan bi mooy soxna Jaaratulahi borom 33 ans 0 faute li mu def ci àdduna bi macha allah kenn mënu koo am ci jigéen waaye tamit muy suñu royukaay ñoom Maam Fatou Wele ñoom ñëpp suñuy royukaay lañ nañuy xoolaat ci ñoonu ndax foog naa ne ñoom lu baax rek la ñu def ba am li ñu am ba nga xam ne mooy way joo xam ne du fay fenn nekkuñu fi waaye saa su ne ñoo ngi leen di tudd di leen bàyyi xel di leen namoo di leen tiitaroo di leen bëgg ndax saa su ne bu ñu naan soxna Jaaratulaay suñu xel day daal di fekk ndax nee nañ la kooku saa yu ayee rek ayam day neex nit ñi ñëpp dañuy fecc ndax ay gu neex waaye nu muy ëmbee nit ñi ba ci biir kër gi wujjëm geeg nu mu koy defal sax du doon wujju bañ na ko ayam sax da koy toggal ba di ko rootal kon kooku war nañ ko jël royukaay kon ñun ñii di jigéen
war nañ bàyyiwaat suñu xel bu baax a baax a baax a baax a baax su suñu digganteeg suñu borom te xam na rek lépp lu rafet rek ñun la nañuy def na nga xam ne woy ju baax dina am fii rek la ñuy yemale kàddu gi di leen jox di jëpp beneen yoon waaye laataa loolu dañ leen di ziare waat di leen bëgge waat di nuyu ki nga xam ne mooy macha allah Ousseynou si caméra bi ndax wax dëgg yàlla moom ku am jàmbaar la ku jàmbaare la ak ba nga xam ne moo nekk si technique bi ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërëjëfati